He. Nasira. Kaay. Bu ma sukkal. Yow xanaa ba ngay jógee seen kër bàyyi woo fay nit. Sa papa ñëw fa sa yaay ñëw fa. Ok. Si lii nga sonné nga mel ni ku dëkk ga kaña. Ci weeru koor lañu ne. Xanaa xooloo sa naaw léegi nga àndal niñ mel. Mooy xam nga may biñ nii. Ci weeru koor la ñu nekk xanaa lool su bon ba weeru koor gi ñëw nga war a mën a wàññi. Du sol lu xaw a yiw tuuti. Doomu julli day yiw. Dee sol lu yiw waay. Kaay. Mooy wax nga xam ne baax nag baaxul. Leen laa lay xamal lii moom bu ko indi sama kër. Sama kër kenn du fa sol colin gu bon gi. Dégg nga wax bu baax. Baax na. Waaw. Àddina de tukki na. Nijaay yaa ngi toog. waa léegi maa ngi toog lan la woon. Ah xanaa dépasse bi rek laa bëggoon nga jox ma ko. ndaw Samba. ay waay koor daal moom xamatuma lu. Anta yow kañ nga mën a togg bay laaj dépasse. Hey nijaay léegi damaa changé de. laa ilaaha illa togg rek laay def. man de sombi xamee ma loolu weesu mën a toggub sombi. te fii réewum taax la xamuñu sombi. bul xaawi sama sutura. gis nga nijaay. waaw damaa xam ne temps nga nekk. waaw ne daal may fa ba mu baax. ma seeti sama nijaay ja. tey laa lay toggal loo xam ne. yow kay jox ma dépasse bi rek nijaay. waaye léegi su ma joxee dépasse lan ngay togg. naa da nga ceebu ñebbe bu neex sax. ceebu ñebe. waaw. waa léegi ndugal ma ceebu ñebe. ay yàlla bu ma la jëlal beraf bi dëbbal ko ba mu nooy na ko ci pays. jël bu neegar bi nekk ci payi. oui. déggoo ma de. man kay damaa yor lay gerte dégg. gi nga ma fekk si. ah. waaw. ma ñulug nag nga sama ñulugee. dama ko sax tay ma ñëw rek sóor ko affaire bi baax. ah. gis nga de. yow Anta mi léegi baraase nga de. léegi. de kay nag moom di jaay moom. ah dawatuma dara dawatuma si dara. yenn jigéen daa xamaa togg nag. non li nga wax moom. ah yow léegi mën ngaa dugg de. xaaral ma ñoo jox ko dépasse. ay sama séeri booy. mais nag bàyyi xaran ma métti mi. xaw ma ba ngay ñëw da ngaa lekk lu bëri. xaw ma da ngaa war a mbaxal mu tàng. maa ngi dem te ñëw. jox la dépasse sama nijaay mi. xaran ji moom bëgg soqatuma ko yow ci kër gi. ngay xaran mi mi la. amatuma benn copain rakuna yamba. waay frère. waaw mooy. naka mu yaa ngi si jàmm. sant yàlla. waaye woo naa la jotuma la foo sànni sa téléphone. dëgg la de waaye aw ma temps moo tax. waaye nu mu fa demee nii da nga xaw a firi tëju nii nu mu fa demee nii frère. gis nga frère. taxawal ni ñu waxtaan. xam naa ne liy daw si town bi instant yii nii yow fii loolu. loolu lan la. est-ce que xam nga ne town bi fii kenn nawloo duñu. ne yow kenn nawloo la. gis nga démb keroog fii leen ma sama papa fekk booy maa ngi teg sama jaay di cons mu ñëw sampal ma lu tar lu ma waxul da koo fàtte. mais loolu dafa tax nga bàyyi quoi. non da nga may déglu gis nga yow xoolal koñ bi kenn nawloo duñu ñun ay yëre yu baax mënutuñ koo am. booy di nga may déglu booy ma wax la lu ñu am ay tabac ay yu ñàkk fayda sama maman chaque jour mu may coaché di ma jox ay bagage pour ma jënd ay clothes yaa ngi dégg. lépp Simon lañ koy jëndee ma koy partagé ak yéen. loolu leer na yaa ngi dégg loolu nag dama koy dindi mu jeex tàkk yaa ngi dégg xam naa ne loolu amatul benn intérêt dama koy bàyyi. te gis nga yow su ma sañoon nga génne ci affaire yi ba mu jeex tàkk jëmul kër. loolu laa am ci lu ma lay wax. neel yow li nga nekk jëmul kër si nga booy lii si nga ma fekkoon te booy demaat xoolal si nga may bàyyi say ñàkk fayda yi bu fi keroog ñàkk gi toogee di wax xamoon naa say affaire yu kanaara yooyu nga nekk si booy man li ma nekk maa ngi ci de boo ñëwaatee fekkaat na jàgg ba ñu taal bant yi mu jeex. comprendre booy galo nar nañoo yaay rek.